mbokki taalibe mbokki jullit yi ñu am yéene mbooloo mi fi teew ak ñi teewul te nga xam ne média mën naa dem ba eggale wax bi ci ñoom ñu leeral leen liggéey bi nga xam ne moom la ñu sëriñ bi digal ñu di ko def fii ci Sarsara ci kër sëñ Ismaïla bi nga xam ne moom la jubbee Sarsara nga xam ne daayira yi nekk Touba te nekkal sëñ Ismaïla fii la ñuy daje mooy kër gu mag gi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mourtada moom Cheikhul Khadim moo ko joxoon 1992 lañ ko sanc liggéey boobu nag mboolem daayira yi nga xam ne ñoo aju ci sëñ Ismaïla te féeteeg Touba ak Mbacké fii la ñuy daje weeru tubaab bu dee juróom benn fan weer wa ca topp ci la ñuy daje fii di liggéey di joxe ay addiya ngir taxawu li nga xam ne mooy liggéey bi ci kër sëriñ bi loolu nag li ci jiitu sëriñ bi digal ñu ko mooy màggal yi nga xam ne ñooy nekk fii féeteeg Touba lu mel ni màggal Touba gi nga xam ne moom la ñu jublu nii muy màggal gi gën a yaatu ci Touba màggal gi gën a yaatu ci Touba mooy màggal gi ñuy màggal fii ci Sarsara da ca topp ñu di fi màggalaat Kazu Rajab muy màggalu Serigne Fall ñu tegaat ci màggalu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moom itam ñu di ko màggale ca Jannatu waaye yëpp Serigne bi wax ne yéen taalibe yi féete Touba moomale naa leen liggéey yooyu ngeen di ma ko taxawul ci loolu nag taalibe yi ci la ñuy boole seeni ñaq ak seeni addiya di ko dajale fii ci bésu ci juróom benn fan yooyu ci weeru tubaab wu nekk bu ko defee bu ñu dajee dinañu faral di def góor teg ñaari téeméer jigéen def téeméer bu at mi eggee bu dee 10 mois dina war a tombeek 12 000 ci góor war a tombeek 6 000 ci jigéen ñu di ko liggéeyee noonu loolu it bi mu demee ba ñu tàmbali ko liggéey bi defe naa lee mu mat ñeenti at ci ren ñu di ko taxawoo noonu sëriñ bi boole laat ñu ci ne jàkka ji bi ñu ko defaree mu ne nañu wut ay rajo yoo xam ne day jottali nodd yi di jottali it lépp lu ñu fi war a def ci jàkka ji loolu it taalibe yi dajale daal di koy def ñu boole ko itam du tere ñuy dajale ay siyaar di booloo comme bisub tey bi di dem di siyaare sëriñ bi loolu it ñu ngi ci jéem suñu kem kattan xeeb nañu lool nag lu fiy daje la ca topp mooy bernde yi nga xam ne ñetti màggal yooyu bu taalibe yi ñëwee ak gani sëriñ bi yëpp ñu war leen a jox ay bernde ci bëccëg bi ak guddi gi ak suba gi lépp itam daayira bi ñoo koy saytu am na màggal yi ma jàpp li nga xam ne moom la ñu jot a bind ci carnet bu ñu defaree kër gi ba noppi ci waajtaay wi ndax lu fiy wanoog yi ñoo koy defar gis ngeen wanoog yi ñu fi defar ren defe naa mat na juróomi wanoog gis ngeen peinture kër gi ñun la war ba léegi sax eggagul waaye ñu ngi ci di góorgóorlu ak lépp lu ñu fi war a karo wala ñu war koo defar ci kër gi courant bi nga xam ne moo nekk fii ci kër sëñ bi moom it ñu war di ko fay facture bu ñëw ñu fay ko loolu it daayira bi ñu ngi ciy góorgóorlu amul benn facture boo xam ne raté na ci te fayuñu ko ñu ngi koy def loolu bokk na ci liggéeyu daayira bi waaye bokk na ci itam sëriñ bi digaloon ñu ne taalibe yi nekk fii képp koo xamante ne war ngaa am looy yittewoo ci xeetum jafe-jafem adduna te nga war koo diise sëriñ bi bu ñu ko waxee nañu jël ci kees bi dem jàppale ko ci waaye nañ ko xool it ba mu nekk farat ñu soog koo def yaakaar naa noonu it lañ koy doxale mu sàkku woon it ne bëgg na taalibe yi di ko teewe ndax sore nañ lool waaye mooy tax xamante gi doon lu wér te it mooy tax itam pas-pas bi doon benn te suñ pas-pas yépp li mu war a doon mooy am ngërëmul sëriñ bi comme ni ñu ko defe tey kon nag loolu sëriñ bi bu fekkee fàttewuma loolu laa bëggoon a leeral bu ma fàtte it ngeen fàttali ma ndax xel moom day fàttali waaye daal ñu ngi ñaan taalibe yi ñu xam ne lii de di liggéeyu Moustapha Pouye ku ñëwul Moustapha Pouye amul téeméeram moom def ko ci du ci yaakaar sëñ Ismaïla ku ñëw boo ko ëppee doole it def junni sëñ Ismaïla dencal la ko fu yàq eggul rek waaye nag ku jàpp ne itam boo ñëwul di nga ci tardé dara saa boo ñëwee nii rek ngay mën da ngay fekk loo fi fekkul woon rek fekk mu yokk ndax sëñ Ismaïla moom la yàlla yëkkati wone ko te dootu nëbbu Serigne Touba jox ko lépp te dootu ko nangu kon nag buñ bëggee ànd ci wone boobu ak yëkkati boobu faaw rek nag dañ koy jéem a ñaqal ñun looloo ñu war kon nag maa ngi sàkku ci taalibe yëpp ñu xame ko noonu
am na ay carte membre yi defe naa maa ngi ci yor benn seetal ma sama sax bu ñëwee nga jox ma seetal ma foofu gis ngeen carte membre bi mu ngi nii lañ koy defaree gis ngeen bii juróomi téeméer lay jar ku ko am ñu ngi la arrêté ci carnet bu mag ba tey buñ doon woo ñëpp bu fekkee Moustapha Pouye nekku fi sëñ bi buy woote yow dinañ la woo yëgal la ne lii moo xew lii itam foo ko wone ci kër sëñ bi incha allah baat ba nga fa bëgg duñ ko am ndax itam lii moo ñu ngi ko xoole ci boo koy misaal xoolal ci identité boo demee ba Gàmbi nga wone identité Sénégal dinañ xam ne kii Sénégalais la waaye kii itam ku ko wone ñu xam ne kii allo bismillah ci daayira bii ci kër sëñ Ismaïla Sarsara ci la bokk kii mu ngi liggéeyal sëñ Ismaïla kii ci njabootu sëñ Ismaïla loolu moo waral identité bi gis ngeen ku ne war naa fexe am ko juróomi téeméer lay jar am na ay carte barkeelu téeméer ñaar téeméer ñeent fukk waaye yooyu ay carte barkeelu lii nekk ci lii nag mooy carte membre yi ma bëggoon nag ñu góorgóorlu fonk lii at mu jot nag dinañ wax lii wala ñu wax lu ni mel waaye duñ noppi di ko wax ku ci góorgóorlu ñu di ko wax ku ko deful ñu di ko wax ndax loolu moo ñu war kon sëñ bi li ma ci fàtte ngeen fàtte waaw kon ñu gën a góorgóorlu ci juróom benn fan weeru tubaab bu ne yéen jigéen ñi nag gis naa ne jàmbaar ngeen lool moom dinaa ko wax ndax jàmbaar lañ ndax ñoom léegi jigéenu Touba day xëy comme góor te bu ñëwee du dara mu togg joxe li mu war a joxe te itam sas yi kenn mënu leen ci ma yaakaar ne kon góor ñi toggatul ndax wuti lu ñu indi rek ñoom waroon nañoo góorgóorlu waaw kon daal maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di balu ak ñëpp nag di kontaan ci yéen ci yar bi ak teggin yi ak jëf ju rafet bi wasalaamualeykum